waaw donc maa ngi doon wax naan incha allah dinaa indi xis si ñi nga xam ne ñoo sos tarixa yi nga xam ne ñoom lañ gën a xam fii nii mu gën a siiw te nit ñi di ko pratiquer. voilà waaye nag balaa may indi xisa yi damay indiwaat rek alxuraan di wax ne yàlla moo wax ak yonent bi salaa salaam si suratul ahzab la surat 33 aya 45 ak 46 mu ne ko yaa ayyuhal nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran wa daahiyan ilallahi bi iznihi wa sirajan muniran mu ne ko yow yonent bi yaa ayyuhal nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran dama la yónni pour nga nekk un témoin nekk comme un avertisseur un annonciateur de bonne nouvelle wa daahiyan ilallahi bi iznihi ngay jël nit ñi jëmale leen seen borom si permission si loo xam ne moo la jox autorisation jox la nga mun ko def mu autoriser la ko wa daahiyan ilallahi bi iznihi wa sirajan muniran te nga nekk nag une lampe éclairante lampe boo xam ne day niital nit ñi di leen leeral ñoo xam fu ñuy teg seen tànk loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax donc bu ñu basé woo foofu noonu ñi nga xam ne ay nitu yàlla yu mag la ñu leen di wax ay xutb ay pôle yoo xam ne nit ñi dañuy orienté si ñoom ñu leen di éclairer bi nga xamee ne prophétie jeex na ndax yonent saa salaam mi ngi fi jógee yonent du topp du ñëwaat si ginnaaw loolu alxuraan indi na ko si surat 33 verset 40 bu ma juumul voilà donc léegi nag tarixa yi ñëw dañoo doon expliquer tarixa yi si wàllu tasawuf la mooy wàllu ihsaan perfection voilà donc li ñuy indi déjà Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bi nga xam ne bu ñuy def remonter dans le temps di xool tarixa yi nga xam ne ñëw nañ fi bi ñu njëkk a seetlu mooy la tarixa xadriya Abdul Xaadir Jilaani moo ko sos Abdul Xaadir Jilaani il est né en 1177 et il est décédé il est né en 1077 autant pour moi et il est décédé en 1166 donc moom xissa bi ñuy nettali si moom mooy xut jaamu yàlla bu mag la woon boo xam ne xutbu la woon pôle la woon ñëpp reconnaître son wilaayam mooy nitu yàllaam mu ngi juddoo fu ñuy wax Jeylaan c'est en Iran waaye mu ngi génne àdduna Irak Bagdad voilà donc dafa am xissa boo xam ne dafa am solo mu nettali ko ne dafa toog bis di jaamu boromam am lu ko feeñu li mu ko feeñu nekk comme leer nii léegi nekk Abdul Xaadir Jilaani lépp loo xam ne araamaloon nañ la ko léegi daganal nañ la ko li nga xam ne araamoon na si yow léegi daganal nañ la ko mu muslu si moom ne ko yow yaay seytaan rajim ko bi mu ko waxee loolu mu ne ko naka nga xamee dafa daw après ñëw ne ko naka nga ko xamee bi mu ko laajee mu ne ko dafa am ñaar benn bi mooy suñu borom buy wax ak nit wax ju du am écho saa du am fu muy ñëwee fépp lay ñëwee sa yaram bi yëpp a koy yëg donc loolu xam yàlla moo la koy may moo tax mu xam loolu ba mun ko tontu loolu donc beneen bi mu ne ko suñu borom bu comment dirais-je bu xaraamalee dara pare du wëlbatikuwaat di ko daganal Iblis seytaan tey dinañ ñëw si moom si benn xis Iblis wala seytaan parce que lu jar expliquer la c'est très important si naissance am nu mu juddoo ainsi de suite si jinne yi la bokk loolu dañ koy leeral nii rek ainsi de suite dinañ si indi waxtaan ba pare tamit beneen waxtaan bi day nekk une dualité wax si wàllu ngëm suñu borom naka lañ koy gëmee moom ay pàcc yu bëri mais tam indi seytaan ndax àddina bi nekk nii dafa am dualité ñooy wax ay parti isbu waaye ñaari isbu rek ñoo fi am isbu mooy parti isbu Allah bu ñu naan dégg ñuy wax isbu Allah ak isbu seytaan le parti de Dieu ak le parti de seytaan te yàlla ngi wax si alquran ne Allah isbu Allah humu al muflihun Allah is seytaan humu al xaasirun mu ne la partie de Dieu sont eux qui seront les gagnants et le parti de seytaan ce sont eux qui seront les perdants donc loolu beneen audio dina si ñëw incha allah pour leeral pàcc yooyu pour comprendre lu si bëri si àdduna bi ni mu tëddee ak dualité yi am ak comment dirais-je batailles yi les enjeux ak fi nga xam ne nit fa la war a teg tànkam incha allah rabi yu si bëri mu mun ko moytu voilà donc bu ñu delluwaatee si Abdul Xaadir Jilaani li tax xis bi am solo seytaan daf ko tontu foofu wax ko ne ko sa morom yu bëri bi ñu tollee fii nii ni ma def nii tey ak yow noonu laa def ak ñoom ba réeral leen ba ñu tegg si yoon istixaama ba ma doon wax
ndaxte si am na ñoo xam ne seytaan la ñuy jaamu voilà moom yàlla sutural na ko dimbale na ko ba seytaane ëpp ko doole foofu noonu te seytaane dafa nekk koo xam ne ko am doole la voilà léegi nag par rapport li nga doon laaj ne am na ñoo xam ne am na fu ñu toll ne jàpp ne yegg nañ si yàlla ñu si bëri yegguñ si yàlla waaye seytaan la ñuy jaamu parce que histoire bi niñ ko nettalee nii rek lu mel noonu moo leen di dal wala sax lu ko néew parce que am na si ñoo xam ne du ñu gis sax leer wala nii mel noonu mais dañu am ñu leen di feeñu te yonent saa sanam wax na si hadis ne ku ma gis si gént di nga ma gis si dëgg si dëgg te seytaanam du jël sama jëm ku dul yonent saa sanam seytaane mën na jël si jëm am na ñoo xam ne daa am jëm yu leen di feeñu wax ak ñoom am yu bëri yoo xam ne dañ leen koy sant wax leen ko ñu jàpp ne peut-être ab bëri ab nitu yàlla la noonu li mu wax noonu la wala ku mu munti nekk rek donc seytaane mun na la feeñoo si fànn yu bëri et par rapport à ça léegi nag nga tegeeku si yoon bi di def naka sudul noonu jàpp ne yaa ngi si dëgg fekk yaa ngi da ngaa réer donc moo tax sa Abdul Xaadir Jilaani boobu am solo voilà donc bu ñu jëlee après beneen xisa mun nañu wax si Abou Hassan al Chazili donc parce que moom mu ngi juddu en 1097 donc fekkantewul ak Abdul Xaadir Jilaani may sonante ñoom ñaar ñoo gën a jege parce que kii mu ngi jën àdduna 1166 kee juddu 1197 donc mun nañ ne voilà 31 ans moo leen séparé entre le décès de Abdul Xaadir Jilaani et la naissance de Cheikh Abou Hassan al Chazili moom tam tarixa Chaziliya siiwul trop Sénégal mais bu ñu jëlee kaawu Serigne Touba moom sax pratiqué na tarixa boobu parce que tarixa Xaadiriya ak Tijaniya ak Chadiliya bu si nekk pratiqué na ko pendant 8 ans si li ñu nettali voilà donc ma dellu si donc si Cheikh Abou Hassan Chazili moom tarixam moo ngi donc nekkoon mu ngi juddu Maroc bi mu jugee Maroc donc il a vécu beaucoup en Tunisie après continuer mais dañ ko doon bundu xatal si par rapport ak wilaayam ak li ko suñu borom may ba mujj gi mu retiré wu exilé wu dem en Égypte ba foofu la jëndee àdduna foofu tamit li ñu fa mën a wax rek mooy jalousie yàgg naa am ba nit dinañ la jénn fa nga dëkk parce que da nga nekk ku baax te nit ñi dañoo topp peut-être àdduna te àddina boobu yow wuyu si na la te soxlawuloo ko waaye nit ñi ñoo jàpp ne loo bëgg la wala daal ñoo ngi la koy iñaane ñuy xeex ak yow pour nga sori waaw loolu mun nañ ko nettali foofu noonu donc nit ñi di ko dikkee fu ne ainsi de suite ba moom mu dem en Égypte tarixa bi sax Chaziliya si ginnaawam ñi nga xam ne ñoom la nekkoon en Tunisie ñooñu ñoo organisé wu donc génne charte yeeg yëpp ainsi de suite organiser ko établir ko mu nekk ay règles ñu def ko si donc des recueils et tout voilà bu ñu jëlee kaawu Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif moom xaw na leen sori parce que il est né en 1037 en 1737 am na ñu wax 1735 waaye 37 moo gën a wóor 1737 donc fu ñuy wax Aynou Mahdi en Algérie fa la nekkoon mais il a beaucoup cheminé nekk na si Maghreb bi dem na fi Makka jóge na fa donc Arabie Saoudite la wax de manière générale ñu naan woy Hijaz à l'époque jóge fa dellu siwaat au Maghreb ba ni muy ñëwee au Maroc Fès fa la nekk ba fa la génnee àdduna fa la nit ñaa ngi ñëw tey di ziar dem Fès waaw ndax foofu la tëdd waaye Algérie la jóge woon Aynou Mahdi moom déjà bu ñuy net xool rek histoire am à l'âge de 16 ans papam ak yaayam dañoo génn àdduna d'une maladie boo xam ne moom la ñuy wax la peste le même jour voilà donc en l'espace de quelques heures donc mu nekk lu métti lu ko dal voilà donc li tax may indi moom xissa si moom xissa bi mooy dafa expliqué ne lépp loo xam ne askan nañ ko wax nañ ne moom moo ko wax nañ jël alquran ak sunna la tradition des prophètes les hadiths ñu def ko mu nekk misaan mooy balance bi nga xam ne dañ koy teg pour peser si bu fekkee ne wax yi ñu wax si moom méngoo na ak alquran ak sunna nañ jàpp ne waxam la bu fekkee ne méngoowul nañ dàq waxam donc kooku noonu war na déjà wax na déjà fu mu féete kon nag képp koo xam ne yaa ngi si tarixa tijaan di def naka sudul noonu loo xam ne même taalibe yi ñoo ngi xool ñu gis ne yow mii ni ngay def de nekkul li nga xam ne mooy li gën bul ruus mun même boo ko waxul je pense que kooku noonu nee nañ garab bu la sutur mënu la may kër donc peut-être amal ci moom teggin nii nii waaye dëgg wutil beneen sëriñ wala continuer def tes recherches nga yokk sa xam-xam parce que tamit nee nañ par exemple nul n'est censé ignorer la loi dañu koy faral di wax ay tam ku nekk sa diine war nga ko mën xam jàng ko gëstu si te ñu si bëri tey loolu moo leen di gën a sànq parce que dañuy nekk ak sëñ bi
sëñ bi nag tamit comment dirais-je di dundee diine waaye daal diine bi moom du ko dundal. waaw boo ñëwee mu jox la nga jox koy addiye mu jël dugal si poosam waaye du la teg nga toog mu lay xamal dëgg-dëgg lan nga war a def si sa diine nan nga ko war a pratiquer ainsi de suite donc loolu la moo tax donc tarix Tijaaniya loolu nekk na loo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax na ko donc ku si nekk daal lépp loo xam ne ñoo ngi la koy wax da nga xool ne méngoowul ak alxuraan ak sunna xamal ne du waxu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dañ ko waxal waaye wax ko. voilà beneen bi donc Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif donc maa ngi wax ne il est né en 1737 génn àdduna 1815 keneen ki ko moom tamit Chérif la woon donc ni ko Abdul Xaadir Jilaani nekkee woon Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Cheikh Abou Hassan al-Chazili ak Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif voilà ñoom ñett ñëpp ay Chérif lañ beneen bi nga xam ne mooy tarixa boo xam ne ñun Sénégal xam nañ ko bu baax waaye li may wax rek mooy tarixa xaadiriya bi ma njëkk wax sànq. bokk na si mën naa ne sax mooy tarixa bi njëkk a dugg Sénégal donc ñu si bëri ñi jàll dem après nekk ay tijaan ñu si bëri seen maam yi seen waajur yi ay xaadir nañu woon donc tarixa bi nga xam ne mooy bi njëkk a dugg Sénégal après tarixa si tijaan yaa dugg fi voilà léegi nag ki nga xam ne moom moo sos tarixa murit donc baat bi tamit baax naa xam parce que moom jógewul si turam muridiya mooy ki nga xam ne dafa namm jëm suñu borom. voilà murit mooy ki namm jëm suñu borom c'est un aspirant te dañoo dafa am murit am muraat am marit murit mooy ki nga xam dafa namm jëm suñu borom muraat mooy ki nga xam suñu borom moo ko bëggal boppam marit nag mooy ki nga xam ne bëggul suñu borom waaye tam suñu borom bëggu ko voilà donc dañuy faral dégg tam murit sadiq mooy ki nga xam ne mooy ki dëggal mais ki un aspirant mais nga dëggal si li nga nekk voilà donc bu ñu jëlee kaawu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul moom Sénégal la juddoo moo gën a jege Cheikh Ahmed Tidiane Chérif parce que ñu ngi wax ne 1852 la judd ñii ne 1853 bi gën a siiw mooy 1853 donc Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu ngi génn àdduna 1815 moom mu ñëw si àdduna 1853 donc sorante wuñu trop waaye fekkante wuñ si àdduna voilà donc loolu la donc 1853 génn àdduna en 1927 donc loo xam ne vraiment soriwuñu suñu maam yi sax wala suñu papa yi am na ñoo xam ne gis nañ ko wala bu ñu ko gisul tamit seeni waajur direct gis nañ ko donc loolu yàggul Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul dinaa yeggali xista si moom mais damay def une parenthèse par rapport ak ku ñuy wax Cheikh Omar al Foutiyou Tall bi nga xam ne tarixa tijaan yàlla la bokk si ñi nga xam ne ñoo ko yaatal si Afrique de l'Ouest dugal ko fi dafa am lu mu waxoon daf ne diine daf ne lu si nekk am na ku ko jooyal ba mu des diine am camion buy romb sax xam naa ne qui diminue un peu le son mais bon je pense qu'on va s'entendre incha allah daf ne lu si nekk am na ku ko jooyal ba mu des diine voilà mooy li ma wax sànq rek bëri na ñoo xam ne dañuy dundee diine di si jot ay adiya waaye dëgg-dëgg ñoom dunduluñ diine ndaxte jaam yi du ñu xamee si ñoom seen i warteef si seen diine waaye daal ay adiya lañ leen di indil te loolu tamit nekk lu doy waar waaye nag je pense que audio bi dama koy yeggali parce que damay def beneen audio parce que bruit bi xaw na bëri voilà maa ngi koy continuer incha allah. waaw donc ma yeggali audio bi dafa y avait un peu de bruit par rapport à un camion donc maa ngi doon wax si Cheikh Omar al Foutiyou Tall donc radiyallahu anhu di ko wax sax si Cheikh Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu anhu di ko wax si Cheikh Abou Hassan Chazili di ko wax si Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ndax sànq ma leen tudd waxuma ko te yal na leen yàlla gërëm ma ne ko yal na leen yàlla gërëm donc voilà ba ma ñëwaat Cheikh Omar Foutiyou Tall donc moom il est né en 1797 donc génn àdduna 1864 mu ngi juddu Alwar près de Podor en 1797 donc si Fouta génn àdduna en 1864 voilà en tout cas bu ma nee génn àdduna tamit en tout cas il a disparu dans les falaises de Bandiagara au Mali en 1864 voilà donc maa ngi doon wax naan tarixa Tijaniya bokk na si ñi nga xam ne ñoo ko yaatal si Afrique de l'Ouest
voilà ak Afrique subsaharienne même bu weesoo foofu sax jaar na feneen donc beaucoup d'endroits en Afrique même Égypte sax université Al Azhar def na fay jaloore yu mag ba nga xamee ne dañoo bindoon ne si dëkk bi koo xam ne amuloo xam-xam moo xool ku fiy dugg daal da nga war a ànd ak xam-xam je pense waaw daf naa noonu la ñu koy waxoon en tout cas on y avait posé une question on avait mis en fait à l'entrée de la ville benn baat boo xam ne moom neex ko woon ñu ko ñëwee nag mu waxtaan seeg ñoom ñu koy posé ay question ñu koy posé ay question mu leen di tontu boobu mooy si yoonam bi muy dem defe naa ne kii ne Makka ñu koy posé ay question di ko laaj si xam-xam baat bu ñu ko laaj mu tontu leen pendant des heures et des heures ba mujj gi ñu ruus ne nañ ko bàyyi laaj ko nag ne ko fi nga jógee xanaa ku mel ni sa papa amu fa ma ne leen fi ma jógee ku mel ni sama papa am na fa waaye ku mel ni sama yaay Adama Aïcha moo fa bëriwul wala moo fa amul voilà loolu la leen tontu woon pour wane rek je fais un clin d'œil au suñu jigéen ñi les femmes que ne jigéen dafa war a sëy bu bëggee jur doom ju baax c'est très important donc Omar Foutiyou Tall donc mën a wax na woon ne yaatal na diine bu baax a baax si Afrique de l'Ouest et moo doon wax naan diine amul lu ne am na ku ko jooyal ba mu des diine voilà waaye nag loolu nga xam ne mébétam noonu moom lu jooyal diine moom bay na waaram bu baax a baax def nay xare ba sax moo ngi doon wax naan sama dund mooy sama tur sama tur mooy sama dund ndaxte Umar buñ koy bind dafa am lu ñuy wax ayin fu miim topp si après ra topp si ayin 70 na parce que en arabe donc lettre bu nekk dafa am un poids donc mun nañu adat donc di chiffrer voilà lettre bu nekk dafa am poids bu mu àndal voilà donc boo jëlee xu mooy ayin bi donc 70 la après miim moo si topp ma mu nekk 40 raa bi ruu bi donc xu ma ruu raa bi nekk 200 mu nekk 200 plus 40 240 plus 70 mu nekk 310 donc mu ne mooy sama dund mooy sama tur sama tur mooy sama dund donc 70 bi mooy âge am donc am na ñu naan 1797 la juddu waaye li gën a wóor mooy 1794 parce que bu génnee àdduna 1864 loolu mooy tax mu am 70 ans donc 70 bi mooy xuumi maa bi mooy mim bi 40 la donc il a dirigé 40 guerres saintes raa bi mooy 200 am na ñu wax ne 200 téere la mokkaloon am na ñu ne tamit bind na 200 téere boobu sax mu gën a wér voilà donc moom mu yaatal lu baax diine bi waaye tamit si ginnaawam mu jëlee tarixa tijaniya mun nañ jël ku mel ni Sidi El Hadj Malick Sy xam ne am na jaar-jaar ak yaa Maam Fadou Wele peut-être duñ ko mun nettali fii nii waaye ñaanal na ko te boobu Sidi El Hadj Malick ñëwagul si àdduna ba tudd turam sax ndax def na ci Umu Malick yaayu Malick voilà donc kissa bi peut-être mun nañ ko bañ a dugg fii expliquer bon mun nañ ko tam tënk ndax comment dirais-je yaayu Sidi El Hadj Malick mooy Maam Fadou Wele dafa waxoon ne maam Alpha Mayoro boo yeggee si Omar Foutiyou nga wax ko mu ñaanal maam góoru yàlla bi mu ko waxee loolu noonu bi mu demee ba yegg xisi bi nag gudd na bi mu ñëwee jox ko li mu ko yóbbaloon yëpp am na ñu ne ay sër ainsi de suite ak li xew si yoon bi bi mu ñëwee yëpp mu jox ko bi mu ko joxee mu ne cey umu Malick cey yaayu Malick te Malick juddoogul donc wax na tur bi déjà donc ne nag kii nga xam ne mooy Seydi Hadji Malick El Hadj Malick bu ñëwee si àdduna incha allah mooy kii yaatal diine bi yóbbu ko ba si ngoru Dakar ngoru doju ngor yi foofu mooy Dakar voilà donc loolu la waxoon maam fa Alpha Mayoro di nijaayam donc loolu di benn tamit bu ñu jëlee maam Abdoulaye Niass donc Seydi Hadji Malick xam na ne mooy papay Sidi Aboubacar si sëñ Babacar ak El Hadj Abdou gis nañ ni ñu yaatalee diine bi ak. sëñ Mansour sax voilà bu mag nga xam ne mooy magu Alaaji Abdou bokk moom léegi bàyyi sëñ Babacar papa rek lañ bokk jël tam sëriñ Habib si donc di rak si Alaaji Abdou ñu bokk ndey bàyyi ñoom ñëpp gis nañ fi ñu féete woon diine bi ak seen i sët yu si bëri donc yaatal baax diine bi voilà donc bu ñu jëlee tamit côté Niassène waa maam Abdoulaye Niass nga xam ne loolu la woon si Hadj Malick ñoom tamit tarixa bi ñoo ngi ko jotee si
Cheikh Omar Foutiyou donc ndax ki leen ko jox si moom la ko jëlee voilà donc moom tamit yaatal bu baax diine bi nga gis nañ ay doomam di maam Khalifa Niass di papay Sidi Lamine ak Ahmed Khalifa Niass yaatal diine bu baax ak Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass nga xam ne fu ne yóbbu na ko fa yóbbu na fa diine ba ak faydu bi ainsi de suite donc ñu ñëpp yaatal te cosaan bi yëpp nekk si Cheikh Omar Fouti Tall donc li mu doon wax nag diine amul ñu ko jooyal après si ginnaawam ñu bëri donc taxaw nañ temb pour que diine bi mun nekk loo xam ne dañ koy aar yiir ko ba jaam yi gën ko xam ba mun a jaamu seen borom ni mu waree voilà donc moo taxoon parenthèse bi par rapport ak Cheikh Omar Fouti Tall amoon solo donc moom na fekkante naag Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye gisewuñu ma ne ko gisewuñ si di gën a siiw voilà ndaxte moom 1864 la disparaître dans les falaises de Bandiagara Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul moo ngi judd en 1853 donc fekkante nañ si àdduna 11 ans ma ne ko 11 ans contrairement voilà fekkante nañ 11 ans voilà donc Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom laay wax ne Mouridiya moo ko sos moom tamit jaar-jaaram nag jarul lu ñi ko yaatal fii ndax ñu si bëri xam nañ ko gis nañ daal bi mu fi nekkee ba 1895 ni mu jënee dem si géej gi ba 1902 mu dellu Sénégal 1902 bi mu dellu see toog na fi ay weer ba 1903 mu delluwaat mu dem Gànnaar si Cheikh Sidiya Baba donc 1903 ba 1904 si la jot nag wirdu murit fu ñuy wax Sarsara wala ko jotee yonent bi salaam donc jox ko te ñi wax tamit ñi jot wirdu yëpp parce que dañ naan fan la jógee tamit yonent bi salaam sallallahu alayhi wa sallam moo leen feeñu jox leen ko voilà muy Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif si xisa bu leer ak Cheikh Ahmadou Bamba yëpp ñoom nettali ne na yonent bi moo leen feeñu jox leen ko ñu naan yaqazatan laa mën a man si lu dul ay nelaw donc Cheikh Ahmadou Bamba bu ñuy jël tamit ay wax yoo xam ne wax na ko taalibe yi wax na ne bind naa bàyyi fi jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg donc képp koo xam ne askanale ko loo xam ne waxu ko moom li mu wax nit ñi fekkee nañ lim bind mu ngi fi te tam jëf na te wax naa ne moom mi fi jugee àdduna matagul sax 100 ans donc 1927 la woon te on est en 2021 voilà dafa wax ne juróom-ñeent ñoo ngi nii yoo xam ne ku si tënku sa dund di nga dal di nga am àddina di nga am alaxira daf ne nga ragal yàlla ragal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fu ñuy defee lu bon loo mënul bul ko def loo xamul bul ko wax la soo nekkul nga génn si waaw mu ne juróom-ñeent yi ku si tënku incha allah rabbi di nga mucc si àdduna mujj ak àllaaxira waxaat ne yàlla daf ñoo digal boo jëlee alxuraan yàlla dañoo digal dig ñu tere ñu tëkku ñu donc ñeent yi boo jëlee alxuraan bi génnul si ñeent yi nii daf ñoo digal dig ñu lim ñu dëkk ñëpp xam nañ ko mooy aljana te tere ñu tëkkuñu li ñu yàlla tëkkoo mooy safara donc ñeent yaa ngi nii donc voilà yàlla dañoo digal dig ñu tere ñu tëkkuñu voilà donc ku si nekk war nga taxaw si istixaama di di jëfee digle yi di bàyyi tere yi digle yi moom loo si mun def ko si kent lay kàttan tere yi bàyyil ma ne ko donc di jëfee digle yi di bàyyi tere yi comme ça boo dee incha allah nga texe mooy deetee bi rek digal naa la dig la c'est le dee tere naa la tëkku la mooy tee bi rek voilà donc dee texe boo bëggee dee texe digal nañ la dig la tere nañ la tëkku la voilà boo bëggee dee texe nag sunkul si ñeent yi nii voilà maa ko commenté noonu voilà ma ne ko maa ko commenté noonu beneen bi tam mooy daf ne ki nga xam ne li yàlla digle moo ngi koy def li yàlla tere moo ngi koy bàyyi li nga xam ne daf ko bëgg da siy jot incha allah waaye li nga xam ne da koo ragal du ñëw si moom
waaye ki nga xam ne li yàlla digle du ko def te li yàlla tere moo ngi koy def li mu bëgg du si jot incha allahu rabbi te li nga xam ne moom la ragal ci kawam la jëm ainsi de suite donc loolu baax naa xam ba nga xam ne nit ki lépp loo xam ne rek moo ngi koy def na ci seet bu baax suñu borom de sorte que dina jaamu borom ni mu waree te dina moytu bu baax pexe seytaan ma ne ko dina ko moytu bu baax dina tax tamit moom dund bu dal ma ne ko dund bu dal c'est très important beneen bi nga xam ne tamit mun nañ ko tëjee pour audio bii nii mooy Jibril alayhi salaam dafa mos a ñëw fekk si yonent bi salaa salaam bi mu ñëwee mu jox ko 5 conseils benn bi def ne ko dundal lu la neex bés dina ñëw nga génn àdduna bëggal ku la neex bés dina ñëw ngeen tàqaliko si nii la ne soit moom mu dem bàyyi la wala nga dem bàyyi ko voilà donc te bi gën a poignant mooy la mort donc bëggal ku la neex bés dina ñëw ngeen tàqaliko defal lu la neex bés dina ñëw ñu àtte la ci say jëf loolu mooy ñeenteel bi mu ne ko l'honneur du croyant mooy tedd ndey croyant bi honneur am moo ngi ci la prière de la nuit xiyaamu layli waaw donc foofu julli ngi ñëw mu ne ko julli ngi ñëw l'honneur du croyant se trouve dans la prière de la nuit beneen bi mu ko wax mooy la fierté du croyant c'est de se passer des autres mooy yow doylul sa borom ñaan ko waaye tamit comment dirais-je voilà doylul si sa wërsëg doo bëgg ñaanal sa borom waaye tamit jaamul sa borom kii comment dire liggéeyal ndaxte nit ki bu fekkee bëgg na am ay soxlaam di ko faj il faut que muy liggéey voilà donc l'honneur la fierté du croyant c'est de se passer des autres nit ki boo bëggee soxla boo am di ko fajal sa bopp war ngaa mun di liggéey de sorte que di nga mun am loo xam ne di nga si suturlu donc c'est très important donc bu ñu tënkaat conseil yi nga xam ne Jibril jox na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ko dundal lu la neex bés dina ñëw nga génn àdduna bëggal ku la neex bés dina ñëw ñu tàqali la ak moom comment dirais-je defal lu la neex bés dina ñëw ñu àttali say jëf l'honneur du croyant honneur am moo ngi si di jub guddi di julli ñuy wax xiyaamu layl la fierté du croyant se trouve dans comment dirais-je c'est la fierté du croyant c'est de se passer des autres nit ki fierté am ndamam li nga xam ne moo koy siggil mooy daal jéemal boppam daal ba nga xam ne dina muy faj ay soxlam te doyloo sa borom ma ne ko loo bëgg ñaan ko incha allah mu may la ko c'est très important donc 5 conseils yi mun nañ ko tëjee léegi nag yeneen waxtaan yi nga xam ne mun nañ ko indi mun na nekk si li ma wax sànq mooy incha allah lu ñuy gëmee suñu borom parce que foofu tamit c'est très important parce que gëm day ñëw tout le temps waaye pilier wu gëm yi waxoon nañ pilier wu islam yi 5 la jarul ñu si dellu si wat pilier wu gëm la foi li nga xam ne tawhid moo koy étudier wax nañ la 6 la peut-être mun nañ leen énumérer wax nañ da nga war a gëm yàlla gëm malaaykaam yi dinañ si indi waxtaan incha allah gëm téere yi dinañ si indi waxtaan incha allah gëm yonent yi incha allah dinañ si indi waxtaan gëm taxawaay bés penc dinañ si indi waxtaan incha allah ak gëm li ñuy wax la prédestination moom def naa defoon nañ si benn audio bu yaatu donc ay audio yu yaatu la sax ñeent donc voilà donc bu ñu ñëwaatee si ngëm donc ñu ne gëm yàlla nag am pàcc yu bëri yoo xam ne il faut ñu xam ko beneen bi tamit voilà xam tamit seytaane cosaanam mooy kan ainsi de suite li ñu si mën a wax rek bon xam naa ça va surprendre beaucoup mais seytaane am na yaay waaye amul papa yaayam jinne la woon ma ne ko jinne la waaye papa safara lañ jël rek am fu ñu ko jaarale ba nga xam ne moom judd na wala loolu beneen histoire boo xam ne peut-être duñ ko mun yaatal si bii mais dina ñëw voilà donc ak jaar-jaaram ba
dal ni muy nangawul dogalu boromam. Voilà donc loolu dinañ koy indi si beneen audio gën ko yaatal de sorte que après dinañ mën a comprendre bu baax yenn enjeux yi ak lu tax addina bi am nu mu tëddee ñii gëm seen borom di ko jaamu ñii gëm seytaane di ko jaamu te ëllëg dina wax ne que ne man yàlla da leen digoon moo ngi si surat sax 14 la surat Ibrahim verset 22 voilà ñu ne quand tout sera accompli seytaane dina wax ne que ne Dieu vous a fait une promesse de vérité moi je vous ai fait une promesse que je n'ai pas tenue. Je n'ai fait que vous appeler et vous m'avez répondu. Donc je vous désavoue jadis de m'avoir associé à Allah. Donc loolu lay wax ëllëg voilà donc loolu baax naa xam surat 14 verset 22 dem foofu di nga ko fa gis voilà donc képp koo xam ne topp nga ko rek aliyaas bi la yal nañu yàlla musal si moom ëllëg rëccu rek ngay am voilà donc te ñuy bëri nag moom lañ topp pour dellu si waat rek si question bi nga posé woon ñu si bëri seytaane la ñuy jaamu waaye nag dafa am tam ay kéemtaan yoo xam ne loolu moom par contre mun nañ ko wax fii nii pour tëjee ñi ànd ak yàlla dafa am ñetti catégorie yoo xam ñi ànd ak suñu borom dafa am ñaari nan laa ko mën a expliquer voilà donc je parle des miracles voilà miracles yi ñu si bëri noonu lañ leen di naxee parce que am na ñoo xam ne dañu ànd ak seytaan dafa am lu ñuy def bu ko nit ñi gisee gëm leen ne lii ko mun na donc li nga xam ne yaa ngi si nekk di ko def donc loolu lu baax la voilà donc miracle yi ñetti façon la dafa am li ñuy wax muxjiza yonent la ko suñu borom di jox bu ko joxee pour mu def pour comment dirais-je ñi nga xam ne ànd nañ ak moom wala ñi nga xam ne moo ngi prêché jéemale suñu borom ñooñu gëm ko moom la ñuy wax muxjiza voilà muxjiza comme li yonentu yàlla Moussa defoon ñëw ba si baaxru xalsum bi la mer rouge dóor yat bi géej gi ubbeeku ñoom ñu jàll loolu lañ koy wax muxjiza donc foofu suñu borom day wane kàttanam di ko dëgëralee yonentam wala Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu xaree weer bi mu nekk ñaar voilà xisa la Isa ibn Mariam Jésus fils de Marie bu naan dekkil ay néew voilà fekk koo xam ne dafa gumba mu gis la waat ko te bi muy juddu voilà il est aveugle de naissance ainsi de suite wala koo xam ne dafa am handicap paralysé mu doxloo ko ainsi de suite donc def na kéemtaan yu bëri wala jël ban defar ko ba mu jël forme picc mu sànni ko mu naaw ainsi de suite loolu yëpp tam ma ko doon def bi isni la par la permission d'Allah loolu la ñuy wax mu'jiza ma ne ko mu'jiza am na la ñuy wax karama wàllu yu la ko suñu borom di jagleel loolu suñu borom moom moo leen ko baaxee teraanga bu mu leen debal la boo xam ne tamit buñ ko defee nag dafa dañoo sës amuñu pexe ñu def ko am nay saxaaba yoo xam ne par exemple war noonu leen benn xare ñëw ba si géej gi amuñu gaal bu leen yóbbu boobu ñu jël kii ne fas yi dox ak ñoom si ndox mi ba jéggi voilà loolu gis nañ karaama yu bëri ñuy dox si ndox mi donc voilà ñuy naaw am na ainsi de suite karaama yi daal bëri na buñ ko fi doon listé duñ fi jógee yoo xam ne ay wàllu yu ñoo koy def am na tam li ñuy wax istidraj mooy jay boo xam ne suñu borom mu ngi koy jay seytaane ak ñi mu àndal ba tamit ñuy def ay miracle yooyu nag niroo karama yi nga xam ne wàllu yu yaa ngi koy def boo ko gisee nag méngale ko lu baax fekk suñu borom moo leen di jay rek istidraj boobu noonu nag mooy nax ñu bëri voilà ñu si bëri nag loolu moo leen di nax te seytaan ak ñi ànd ak moom ñoo koy jëfandikoo voilà am na ñu wax say voilà quoi xam-xam bu ñuul ainsi de suite ay magie ainsi de suite voilà donc yëpp da nga koy faral di gis donc voilà mu nekk loo xam ne nag ñu bëri moom moo leen di nax donc xam naa ñu tëjee fii rek incha allah indi yeneen audio yi c'est la si jamono incha allah jërëjëf.